يا رمضان أحلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك ومحلى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. bokki ñi ngi leen di nuyu tey, ñi ngi ñaanal ñëpp yal na yàlla génne feebar bi ci àddina bi yëpp. képp ku mu dalagul yàlla bu mu la dal, ñi mu dal yàlla nañu wér, yal na yàlla génnee ko ci àddina bi ba mu jeex, mu set wecc ci suñu planète bi ñu nekk. maa ngi woon nag ci inna alladina kafaru nekk ñi nga xam ne weddi nañu yàlla sawaun moo xam alayhim ci ñoom a anzartahum waar nga leen am lam tumsirum wala waaroo leen laa yuminuna duñu gëm mukk. loolu lañ jàngoon démb. ñu ni lu tax xatama kaste na allahu yàlla ala xulubihim. man leen mi ngi mel ne yow mu amoon sa xeer nga bëgg koo def ci ndox pour mu nooy. xeer lu mu yàgg-yàgg ci ndox du nooy. xolu yéeféer nag noonu la wen. mu xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala qulubihim fi ala samihim. seen dégg itam dégg gi dafa tëx, dootuñu déggati lu baax, luñ mënti dégg rek macha allah. wa ala absaarihim, ak itam ci seeni bët itam dootuñu gis lu baax. lan moo ci nekk ghishawatun muuraay, mooy bët bu muuru. bët moom bu muuroo dootul gis jant. naka noonu itam seen bët yi dootul gisati dëgg mukk. ala kulli haal walahum dana leen ñeel mooy te danañu leen yóbbu ëllëg faye leen ci caay-caay goowu azabun mbugal azimun bu mag. yàlla nag lum rëyal rëy na. azabun azim moom mbugal ma yàlla nañu yàlla nañ ci yàlla musal. wa min annaasi, am na ci nit ñi. léegi nag waxoon na jullit piir, wax yéeféer piir, mi ngi wax nag koo compliqué, koo xam ne mënuloo xam fan nga koy mën a takke. yàlla ne wa min annaasi, am na ci nit ñi man ñoo xam ne yaquulu dañuy wax ni aman naa gëm nañu billaahi ci yàlla. am na ci ñoo xam ne boo leen oo ci ngëm yàlla dañ naan gëm nañu yàlla, ci seen làmmiñ la yem de. wa bil yawmil axiri, ñun it gëm nañu bisub alaaxira. ñoom loolu lañ wax de. yàlla lay wax, yonent bi mooy wax, astaghfirullah, yàlla mooy wax yonent bi ni ko na def attention ci way làmmiñu yooyu. la ñuy wax ci seen làmmiñ ak la nekk ci seen xol bokkuñu. wa maa hum, te déet ñoom day bi mu'miniina ñuy way gëm. yàlla nee na déet ñooñu ñuy gëm yàlla, gëmuñ yàlla. boo demee ba ci kanam da nga xam ne li ñuy wax ci seen làmmiñ bokkul ak li nekk ci seen xol. ñooñu nag ba léegi ñoo fi continuer di dund ci àddina bi, duñu fi mas a jóg. mu ni lu tax yuxaadicuuna dañuy war laaha yàlla walladina amanu, ak ñi nga xam ne gëm nañ yàlla. yàlla moom kenn mënu koo war, mais nag dañuy wax ci côté yàlla ni gëm nañ ko, jàpp ni ñoom dañuy war yàlla. mais nag walladina amanu, ak itam ñi nga xam ni gëm nañu yàlla, gëm yonent bi, ñooñu dañ leen di war, ndax ñoom dañuy jàpp ni li ñu wax dëgg la. gis nga nit ki dul fen, lépp loo ko wax mu gëm ko. jullit itam comme duñu fen te gëm nañ yàlla, ñu jàpp ni li ñuy wax dëgg la. te nag kàcca boo ko gëmee mu trompé la. ñi nga gis koo gis ñu nax ko, ka ko nax daf ko gëm. ndax ku la naxul, maanaam koo gëmul mënu laa nax. wa maa yuxaadicuuna, déet ñuy war illa anfusahum, lu dul seen bopp. war yooyu ñuy war ci seen kaw lay delluwaat. ndax olof nee na deretu mbagg du mooy deretu baat du mooy mbaggu boroom. waaw, boo defee caay-caay ci sa kaw lay këpp rek. mu ni caay-caay googa nag ñi ngi ni dañuy jéem a war yàlla, ñi ngi ni dañuy jéem a war mbokki jullit yi nekkal ndax ñoom ñu gëm, mais musiba boobu yépp ci seen kaw lay xëpp. wa maa yash'uruuna, te ñoom yëguñu sax ni, wa maa yash'uruuna, te yëguñu ni musiba boobu ñuy wax ak di def, yëguñu ni ci seen kaw lay delluwaat, te jullit yàlla dana leen ci musal. lu tax fi quluubihim, nekk na ci seen xol ya maradun, feebar la, bokkul ak feebar boo xam ni feebaru yaram la, mais feebaru pas-pas.
ba waroon a gëm yàlla gis yonent bi ñu ni kii mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam di leen indil loo xam ni musuñu koo dégg te it yonent bi ñu tuddee ko al amin musu leen a wax lu amul mu ni leen yàllaa ma yónni ñu lànk ko kay musiba la fi qulubihim nekk na ci seen xol ya maradun feebaru ñàkk gëm yàlla te mooy feebaru cheytaan wa zaadahum allahu maradan wa zaada dollee dëgëral ak yokk allahu yàlla maradan maanaam seen feebar boobu ndax bu neexoon yàlla mu faj ko kon yàlla moo seetaan ci seen bëgg-bëgg ginnaaw ba mu leen defaree lay xel mu seetaan bàyyi ba seen feebaru xol boobu di gën a bañ islam di gën a bañ yonent bi mu gën a yokk bu neexoon yàlla mu dindi ko kon bàyyi gi mu leen bàyyi te moloon leen cee dindi kon loolu moo tax wa zaadahum allahu maradan yàlla daal di seetaan leen ci seen caay-caay googu ak ci seen bon googu moo tax walahum dana leen ñeel azabun mbugal alimun bu méttee métti alimun bu métti fële dafa ne azabun azim fii mu ne azabun alim xoolal yàlla na yàlla musal ñu soj ni mu méttee bopp buy métti bëñ buy métti bët buy métti tànk buy métti benn bu ci nekk yàlla daf ciy teg méttit ba pare ñu doog leen a yóbbu safar yàlla nañu yàlla musal amoon na benn waay boo xoon ni moom du caalit gëm boppam ba dóor boppam ni moom du caalit yàlla teg ko loxo buy baaraam buy métti mu nelaw ci guddi gi mun la nelaw baaraam biy métti rek mu génn di doxantu ba méttit wi tar léegi mu daal di jóg nem teg loxo bi nii ci suuf jiit di fett ko ci taw waa ji ni bërët dóor ko ci bant bu nekkoon ci wetam du loxo bi tel daal di koy boom ko wiccax ko daal di koy dugal ci biir safara wi ni wuy sama ndey ma ne ko yuuxu nga de gis nga yooyu yàlla mën na ko booleel ci kii mën a rëmbugal xool bopp buy metti wala benn cër buy metti ci nit rek nit mënu koo àttan surtout nag mu boole ko ba pare di metti mu doog a yóbbu nit ki safara yàlla nañ ci yàlla musal moo tax mu ne azabun mbugal alimun bi metti lu tax bi maakaanoo ci sababu loo nga xam ni la ko sabab bi maakaanoo ci sababas la nga xam ni yu kazibuuna daanañu fen loo alquran xam nga waxuñu ko gëmuñu ko dañ ne ko da ngay fen loolu tax nag yàlla di leen buggal xam nga soo ñëwee nit ki wax nga di ko gëmuma la waaw kooku amul problème mais yemoo ci gëmuma la da ngay fen macha allah moo tax yàlla ne dinaa leen mbugal mu metti wa ida qila bu ñu waxee lahum ñeel leen laa tufsidoo bul leen yàq fil ard ci suuf xaaloo ñu wax ne innama nahnu nekk ñun kay muslixoona ñun dañuy defar suuf buñ ne bu leen yàq suuf ñu ne ñun yàquñu ñi ngi bay ñi ngi sàmm ñi ngi commerce ñi ngi am ay kër yu baax ñi ngi am ay soxna ñun kay yàquñu fekkete yoo pas bi nga xam ni moom la war a nit ki nekk ci suuf dundal suuf ñoom loolu lañ yàq yàlla ne kon yéen li ngeen gën a def moo gën a garaaw ndax li tax ñi war a jariñoo suuf jox yàlla njukkal jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njukkal mu màggandoog yéen dundandoog yéen ba xëy nekk mag ngeen tudde ko nit ku wér koo xam ne lu mu wax dëgg la mu ñëw ni yàlla nee na ngeen di ko waxoo dëgg kooku kay musiba la te nag ku ngeen xam ni su ñëwee mu baax da ngeen fexe ba du baax macha allah ala boo yëgul ma yëgal la innahum naka ñoom hum ñoom almufsiduuna ñooy yàqkat yi yàlla nee na ala ñoom dañuy rafet ñoom xanaa xamuloo ni ñoom bu dee yàqkat dëgg ñu ne ñoo ñooy yàqkat yi nag ñoo ñooy yàqkat pire walakin wante ñoom laa yash'uruuna ñoom yëguñu ni loolu mooy yàq suuf ndax yàlla li mu am ci kaw suuf li mu am lépp nit a ko ci gënal nit kooku nag nga jubal ko mooy nga defar àddina mais nit kooku nga yàq ko mooy nga yàq àddina léegi comme suñu àddina bi fu ñu toll wa ida qila ndeem waxeef na lahum ñeel leen aminoo gëm leen buñ leen waxee ni yéen gëm leen aminoo gëm leen kama amana naasu comme ni nit ñi gëmee yàlla nit ñu baax ñi nit gëmee yàlla xanaa yéen du ngeen gëmee yàlla noonu ñi naafeq lañ nag ñoom na ma yàlla baal làmmiñ wu neex lay yore làmmiñu naafeq moo gën a neex taatu yamb xam nga lu ciy génne lem
làmmiñu naafeq nag moo ko gën a neex mais nag moo gën a bon poson ni poson bone noonu la lay posone mais nag neex ganaan la moo tax olof yi nee nañu naafeq fu mu layoo yey fu waatee lakk fu mu layoo yey bu waatee lakk waxum ñoom laa yas'uruun kama amana naasu xaaloo ñu wax ñu ni anuuminu ndax ñun dañuy gëm kama amana comme naka la gëmee as-sufahaa u dof yi ñuy gëm yonente bi ay dof lañu rek ñun def nga nekk nañu ay con topp ci ginnaawam nangam ak nangam non ñun duñ ko def loolu ñu ni ala boo yëgul ma yëgal la innahum naka ñoom ñooñu nag as-sufahaa ñoom ñooy dof yi walakin wante nag laa ya'lamuuna ñoom xamuñu ni dof lañ xam nga dof bi gën a nga nekk dof te yëgoo ni dof la nee na nag ñooñu ñooy dof mag ñi dañu wax ni saa soo nekkee nit ba jàppee ko dof ni nga foog ni dof la moom mi ngi uti moom garab gum la faje moom waaw su ko defee kon dof waa ji dafa ne woon ni papa ji dafa ne ko demal nga indil ma papa ji dafa ne ko demal nga indil ma ñetti dof waa ji ñëw ca wër ne ko indil ma ñetti dof waa ji génn ñëw fekk benn waa ji xuloog jabar ji ñu koy mu naan dama koy rey ba mu ne ko kaay wuyu bàyyi mu ñëw mu ne loo ko fekk mu ne dama ko fekk mu ne dafay rey jabar ji di xuloog moom mu ne kaa wax nga dëgg dof la keneen ki mu fekk ko muy nelaw ci mbooloo mi mu ne ko pëkk kaay wuyu bàyyi lan la mu ne dama ko fekk mbooloo mi ñëpp toog moom muy nelaw ci seen biir mu ne kaa wax nga dëgg dof la keneen ki mu ñëw fekk ko ci mbooloo mi nanguwul ku wax rek mu jël wax ji mel na moo ko gën a xam nekk fa ku wax rek mu xool ko ba ci kanam mu ne ko kaay wuyu bàyyi papa ji ñëw lu ko fekk mu ne ko dama fekk mbooloo mi nanguwul kenn wax moom lu waaye yëkkati mu ne mel na moo ko gën a xam ma xam ni kii dox la mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko am nga ñaata mu ne ko am naa ñett mu ne ko papa yow yaay ñeenteel bi kat mu ne ko mu ne yow mi foog ni yaa gën a muus nit ñëpp yow dof nga su ko defee kon moom lay wax gaa ni ñoom dañu foog ni jullit yi ñoom ñooy dof mais léegi ñoom ñooy dof tey ñooñu ñu doon tudd anañ te tey buñ nee Bilaal nga ni iskay buñ nee Ammaar nga ni iskay buñ nee Usmaan ibn Affaan nga ni iskay buñ nee Seydina Ali Abubakar Saddiq nga ni iskay Omar ibnul Xattaab nga ni iskay ñooñu nag ñoom buñ nee Abu Jahli wala Abu Lahab nga ni accam kon kay ñooñu ñoo dof te ëllëg nag lay gën a bon moo tax ñu ne laa yash'uruuna te ñoom yëgguñu ni ñoom ñooñu ñooy dofi wa ida qila lahum aminu kama amana naasu qaalu anu'minu kama amana sufahaa alaa innahum sufahaa wa ida laqu kii nag mi ngi wàcc ci saay-saay bu mag na ma yàlla baal ndax tudd tiim alxuraan di tudd saay-saay Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ci la aay bi wàccee ci moom mu ne wa ida laqu ndegam daje nge lazina amanoo ñi nga xam ne gëm nañ wa ida laqu bu dajeeg alladina amanu maanaam ñi nga xam ne gëm nañ yàlla xaaloo ñu wax ni amana gëm nañ moom Abdullah ibnu Ubay moo taseeg Umar ibnul Xattaab moo taseeg Abubakar Sadiq daal di koy nuyu ni ko hey Ababakar yaa bëgg yonent bi de yaa ko njëkk a gëm yow bilaay yow rek te kët amul kenn ku mos a jàkkaarloog yonent bi ci bët ak bët mosul am ku dul Ababakar Sadiq moom rek la ko yàlla may keneen ku dul Ababakar boo jàkkaarloog yonent bi bët ak bët rek da ngay sëgg mu koy tagg nag daal di ñëw ci Omar ibnul Xattaab ni ko hey Omar yow yaay faaroox yow yaay tàqale dëgg ak fenn nangam wax daal di ñëw ci Usmaan cëm xëy borom alal ju bari bi yow de yow yaa am kersa yaa dimbali yonent bi fu mu gën a tànge wax ñëw ci Seydina Ali ni ko Ali na ngoog nag mooy rakk yonent kii nag seen ñaari bàyyi bokk ndey ak baay yow nag yaay rakk yonent piir Ali ni ko ragalal yàlla mu ni ko ragalal yàlla ndax Ali xamee na naafeq wóor na ko ni kii naafeq mu ni ko demal nga gëm ni jullit yi gëmee mu ni ko noonu la mu ni ko gëmee woon noonu dal ci kawam alxuraan nag moom lay nettali mooy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mooy naafeq bu mag bi nekkoon Madina xam nga lan mooy naafeq mooy nit koo xam ni gëmul dara lu dul intérêt fu mbooloo mi nekk àndul ak kenn intérêt rek lay chercher fu xoolee ni fii la intérêt nekk fa la jëm bu amul intérêt mu wan ko ginnaaw te ko na nga bàyyi xel nag ki la bëgg ak ki bëgg intérêt ak ki lay jaamu ak kiy jaamu intérêt yépp moom la alxuraan di wax ni moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul boobu wa ida laqu ndegam tase nga ak
lazina amano wa ida laqo bu taseeg allazina amano ñi nga xam ne gëm nañ yàlla Ababakar Sadiq Umar Aliyun Ousmane moom ak Abdullah ibn Ubay bu taseeg ñoom xaaloo dafay wax ne amanna gëm nañu wa ida xalaw bu wéetee ila shiatihim jëm ca taalibeem ya taalibe saay saayam ya laa di nag xaaloo mu daal di wax ne innaa ni ko ñun maakum ànd na ak yéen gis nga man ak yéen ñëw na ànd léegi xam nga lu ma leen di sant saa su ngeen taseeg ñoom rek jay leen ay dof lañ rek ni leen Muhammad nangam yooyu di leen jay di leen saboté moom la leen wax mais alxuraan kenn mënul nëbbu boo waxee ci xol xam na boo waxee ci làmmiñ xam na boo jëfee xam na boo yéenee te waxoo xam na innaa nekk ñun maakum ànd nañu yéen innama nahnu nak ñun daal mustahzi'uuna dañ leen di saboté rek bu ñëwee ci taalibe yi maa ngi yéen a ànd de ñeem wax àndumaa ngi ñoom de dama leen di saboté rek su ko defee kon loolu mooy naafeq yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp incha allah ba suba ak jàmm ñu ñaan yàlla mu may ñu koor. am na rek tuuti question yu root ci internet bi. kii dafay laajte bu fekkee heure dog jot na. ban ñaan la ñuy ñaan soo ko lekk tàngaay. waaw bu fekkee dog jot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan wax allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rabbik wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu am nañu ci boole wa ma axartu mais faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu ila bu la neexee allahumma laka sumtu allahumma yow suma boroom sumtu laka yow yaa tax may oor wa bika itam amantu te itam yow kese laa gëm waaw wa ala rizqika aftartu ci sa wërsëg wi ci laa doge faghfir lii na nga baal maa xaddamtu lépp loo xam ne defoon naa ko ci lu bon nga baal ma ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dog boo ñaanee yàlla daf lay daal di nangul sa ñaan ci koor kon na ngeen koy wax allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li maa qaddamtu bismillah. kii moom mi wax ni comme bu seet soxnaam ci guddi gi léegi nag far mu daal di nelaw sanguwul ba xëy ndax kooram dina baax. waaw ki nga xam ni dafa ànd ak soxnaam tëdd ak moom ba nelaw mu yeewu waalee janaaba kooku kooram wér na dem sangu ji rek wàññiwul dara waaw na jéggulu yàlla rek ndax seytaane moom moo ko moom kooku maanaam ci gàttal moo yàqul koor. alhamdulillah alhamana allahu iyaaka ilma tuqa maa al adab yàlla na yàlla may ñu xam-xam bu ànd ak ragal yàlla ak teggin ci barke yonent bi barke alxuraan kon ba suba ak jàmm incha allah.